tabarkalla macha allah muy loolu muy lu am solo ndax loolu fu ñu ko jàngee day mel ni buñ ko déggee rek xalaat ni rek gàmmu yegsi na wala sax buñ ko tuddee rek nga xam ni sa xel day dem ci gàmmu tabarkalla ma dellu si waat tuuti rek ci ay jamono sëñ Maam Góor gis nañ jaar-jaar bi lan moo la def tàggkatu yonent bi. waaw man nag fa tabaarakallaahu xanaa yàlla rek waaw yàlla rek waaw yàlla rek. te amoon woon ay mbokk wala waajur yi tagg yonent bi wala. waaw nag man bis nag mës naa laaj sama waajur yal na yàlla may ko aljana fa tabaarakallaahu laaj naa ko ba xam daa nga tagg yonent bi mun ma daanaa tagg yonent bi waaye nag du façon ñun kon ñu koy defee ñoom ci daara ji rek dañ doon dajee di tagg yonent sallallaahu alayhi wa sallam bokk ak ñun dañuy war ci tànt yeeg gox yeeg adduna bi fa tabaarakallaahu. léeg-léeg yow yaay bindal sa bopp ginnaaw sax bu rombee xëy na amaana sax bay di ngay jël ci Seydi Hadji Malick Sy wala mag ñi sax inspiration bi fi muy jógee wàllu mbind mi yaa koy xalaatal sa bopp wala dafa am koy roy. waaw man nag kenn laa roy mooy Abdoul Aziz Mbaye. waaw tabaarakallaa kooku mooy sama idole nag. da nga ko bëgg ba nduroog moom sax. waaw dama ko bëgg moom Abdou Mbaye dama ko bëgg waaye nag du ñàkk ne léeg-léeg moo yor sama yëfu bopp boo xam ni ku dégg wax ji rek xam ni kii Maam Góor la. loolu dafa am solo. tabarkalla am na solo ndax yéen a ngi fréquenté yaa ngi koy fréquenté wala di ko jegeeg yooyu ngir gën a yokk xam-xam gi. waaw xam nga nag man nag daanaka man mënu ma ñoo ko nit mais nag maa ngi koy bàyyi xel lu mu génnee rek lu ma dégg mu ne moo ko way balaa am une semaine man bokk naa si ñi koy njëkk a way ngir sopp ma ko sopp. tabarkalla sëñ Maam Góor foofu sax duma la bàyyi ndax moom tamit déggoon nañ sax li ma waxoon ci borom daara ji foofu la ñuy jëm muy sëriñ Mouhamadou Mansour Sy mu mel ni sax am nga loo ci génne woon ay jamono loolu tam ñu bëri sopp ko ñu bëri bëgg ko waaye tamit dafa mel li ma jaaxle li ngay génne bëriwul li ngay génne ci maanaam seede bëriwul lan moo waral loolu sax balaa ñuy sori. waaw fa tabaarakallaa xam nga léegi jamono moo dox boo demee tànt daanaka léegi kon seen classe yi léegi tabaarakallaa day ñëw couvrir programme def ko si internet yi ñu yor téléphone yi ñu yor audio yeeg moo tax boo génnee leen du daanaka day xaw a kii balaa nga ko mën a génne rek da ngay dem ci tànt nga wax ko fa nit enregistré ko wala ñu filmé ko ñu yóbbu ko mu tas si àdduna bi. sëñ Abdou Aziz Mbaye am na lu ma waxoon ci sëñ Mouhamadou Mansour am na fi muy waxee sax xam nga boo gisee sax ñu dugg ci point boobu ndax réew mi niñ koy waxee boo xoolee xalifa bu baax bi sëñ Aboubacar Sy mi nga xamante ni moo toog xalifa tey Mansour wax am na lu mu wax lu am solo ci li nga xamante entre tarixa yi bu ñu fonkantee rek yaakaar naa jàmm rek day gën di yokk te sëñ Abdou Aziz Mbaye am na lu ma waxoon tagg ba duggal ci sax li nga xamante moo dem tarixa yi maanaam daal wax ci lu rëy rëy ndax mën nga ñoo dellu sil foofu boo fekkee dégg nga sama wax yow. waaw dégg naa ko loolu bay yooyu sëriñ Abdoul Aziz Dabakh sama sëriñ moo ko way moo way wolofal boobu wax ci tarixa yi mooy ala ayyuhal ixwaan jox leen ma seenu xol te déglu ma tuuti xaw mi ma wax leen lu leen defal Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Malick ne ku bëgg Dabakh Malick moom Abdou nee na kii wax Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla nanu foofi dawlatin tawarul wallaay kookee xamul moom Abdou nee na ngeen ko wax mu noppi mu xam ni Fadel Ali moom ci loxoom la newul moom Abdou nee na Tuuba ak Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Cenaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan kum si doon teralal Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Malick ne ku sopp Dabakh Malick wax leen Tuuba ak Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Cenaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan kum si doon teralal Mam Abdou ne ñëw leen ñu bennoo te nekk jaami dëgg te jub te topp yàlla bu baax xawlan wa kullu amal Cheikh El Hadji borom jagsaaw nee na fol muminina jamian xaalam bokkulanu mawlaahumu bu la neexul yow ku bon ki bañal seen mbay ne Tuuba Tiwaawan Ñaseen Jaamal ak Cenaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan kum si doon teralal. tabarkalla muy lu am solo sëñ Maam Góor muy message bu am solo tabarkalla loolu ni ma koy waxee ginnaaw si moo dem na sax ba dugg ci li nga xam mooy tàggatu yonent bi te nga xamante ne xëy na sax ku ñu nekk yaa ngi sa tarixa bopp tey lan ngay dundee loolu en tant que yéen tey tàggatu yonent bu leen dajee ci tànt moo xam kii tey tarixa moo xam ngi murid la tijaan la xaadir la noo leen di dundee loolu en tant que yéen seen biir. fa tabaarakallaahu xanaa rafetal suñu biir ndax tey mën nga dem di tànt jàmbur
fekk dañ la fa invité nga am taxawaay boo taxaw ak moom démb am loo sëkk moom démb boo ñëwee bu la gisee rek mu delloo la cër boobu kon rafetal rek fa tabaarakallaa. macha allah sëñ Mame Gor mu mel ni waxtu bi li ñu dese bareewul te xam nañu fu mu nekk nii yaa ngi ci ay programme yoo war a dox ba tax na rek xam naa rek li ñuy fi ñu jëm soreetul lan mooy ay projet Mame Gor sëñ Mame Gor Gueye ak ñi nga xam ne waa daayira Asxaaba Nabi lan mooy seen projet ëllëg ak seen bëgg-bëgg. waaw fa tabaarakallaa man moom sama bëgg-bëgg mooy leen rek Abdoul Aziz Mbaye yegg ñu yegg fa li mu am ñu am ko waaw am ndam kër si da xaaj maa rek ñun nag loolu mooy suñu yitte fa tabaarakallaa loolu mooy projet Mame Gor Gueye. xam naa nag dama lay bàyyi rek yow yaa nga tëj ndax xam naa ne tam tëj bi am na solo daaw am na loo xam ne da nga koo tëj jëmee ko ni nga ko waxee rek parce que rafetal am na solo ni ko xalifa bi waxee ngay dox gis naa ne ci jéego boobu ngay dox ndax yàgg naa sama relation maag yow du tey depuis Bande FM la yàgg na fu ne jaar nañ fa ba tey fi ñu egsi fii ba jàmm ji tey egsi ndax jàmm moom si la lépp xaj ba tax na ci jàmm ji tey ñu ñëw njëkkee ci yow tey dañ lay bàyyi rek nga daaneel ci waa Touba lañ lay bàyyi rek ngay tëjee bu ko defee balaa ñuy tàggatoo. waaw balaa boobu Lamine ngay bàyyi ma am benn air bu ma génnee muy Serigne Babacar Sy bismillah ma woyoon ko si gàmm gi tabaarakallaa ma barkeelu waaw ma barkeelu tuuti dama koy barkeelu tuuti rek doo ko def sa kii lennu ñaani paas gaal ga teer na gàmm gi jub si na nan ko waajal gaal ga teer na wallahi gàmm gi jub si na wallahi ni Sudan teema ñaani paas gaal ga teer na gàmm gi jub si na nan ko waajal gaal ga teer wallahi gàmm gi jub si na wallahi Sudan teema ñaani paas gaal ga teer na gàmm gi jub si na nan ko waajal Sudan teema ñaani paas gaal ga teer na wallahi gàmm gi jub si na nan ko waajal Allah ne bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo loxo yi bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo Tiwaawan bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo Mam As moo woote fi guddi bi Yonent be gaal ga teer ndeysaan gàmmu gi jub si na nan ko waajal loxo yi bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo loxo yi bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo loxo yi bul fa xuloo bul fa xeex bul fa ngaayo Mam As moo woote fi guddi bi Yonent be wallaay gàmmu gi si na nan ko waajal tabaarakallaa loolu rek laa ko barkeelu incha allah kon xam naa ni yaay tëj jotaay bi kon damay tàggatoo rek bàyyi la ak jotaay bi incha allah xam naa ci ay simili yu néew rek mbokk yi yéen a ko gisandoo noonu fii kii bërëb bu sell bi di Tiwaawan gis ngeen tey bés bi nga xam ne tey ñu ci la ñuy màggal nag guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem gox-goxaan ci biir réew mi ak ci àddina bi laay wax waaye rawatina fii itam ñu ngi fii jamono gi fii ci bërëb bu sell bi di Tiwaawan ba tax na rek mbokk yi ñuy santaat bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñu doon bàyyi xel waaye tamit di santaat bu baax a baax sëriñ Mame Gor Gueye tabarkalla tàggat Yonent bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lay àndal boobu ba léegi du tey yàgg na muy waa daayira Asxaaba Nabi ñoo leen santaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi lay mbokk yi kon di ko ñaanal rek sëñ Mame Gor di la ñaanal suñu borom tabaraka wa taala doole guddal sa fan lool doole laa defal tawfeex ak tay si rek na jaax defal la sax dare ni ci barki Yonent bi nga yàgg lool tamit suñu borom wéral kaddu gi nga yàgg lool di jiite di nga xam ne ñii sa ginnaaw tey muy waaye daayira Asxaaba Nabi ba di leen sant sancloo yeneen gox ak mbir kon ñu leen sant bu baax a baax kon nag mbokk yi fi laay tàggatoo di bàyyi ak ki nga xam ne mooy sëñ Mame Gor waaye tamit ci wàllu caméra bi di ci santaat bu baax a baax Mohamed ci liggéey bu am solo bi ci montage bi macha allah l'infatigable ci présentation bi rek seen mbokk taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka fii nga xam ne kii bërëb bu sell bi di Tiwaawan kon nañuy bàyyi sëñ Mame Gor mu tàggoog yéen مجاوب سائل الأسناد ماذا مجاوب سائل الأسناد ماذا
Maudane yumilukum fa dumdum Maudane fa muftakhirun bi muftakhirun Maudane yuda ifado fa wafikul Maudane wa amun summa sa'arun